ndaysan ñoom dañuy gon grâce ko Ousmane Sonko ci ay vie ba tax jaral leen ñuy montage nañ dugg RTS seen chaîne YouTube baa ngi ne ñu dugg vidéo yi lañ mujj a dugal nañ ko xool ay 300 vidéo nga fi gis ñett téeméeri nit yu koy seetaan benn bi sax 100 la 153 léegi fii nañ dem ci direct bi direct RTS bi nañ wàcc 26000 fii la am waaye seen mbooloo yi ngeen di woote ci meeting yeeg ñoom xanaa moom buñ paree pare nañ ca buñ suivre seen président bi ba xam lan la war a wax yéen ay minorité ngeen ci dëkk bi billaay ay minorité ngeen ci dëkk bi léegi pour expliquer leen gars yi naka lañ montagé photo bi ak fakat naka lañ juumee maanaam montage nañ ñaari yoon dañoo juum ñaar yëpp montage bu njëkk bi comme ni ko Mbaye waxee ñoom dañoo deful logo logo RTS bi dañ ko fàtte parce que ñoom ci RTS lañ ko doon jëlee di ko partagé waat léegi deuxième logo bi deuxième montage bi liñ fàtte mooy fan la logo bi war a tegu dëgg-dëgg léegi fii da ngeen di xool ñoom fiñ teg logo bi xool leen ko bu baax ci côté bi lañ ko teg te RTS mi ko doon def direct logo bi nekkul fii loolu ban explication la ci nit mën a joxe lu dul ne affaire bi montage la man nag du ma def na ñoom pour jox la preuve damay dugg ci biir chaîne bi en direct te kum neex nga dem dugg xool léegi pour wan leen ne ñun li ñuy def du ay montage man après vidéo mbay ma naw bi ci lay soog a comprendre léegi dañuy dugg fii ci discours bi ngeen xoolal seen bopp fi logo bi nekk xoolal leen seen bopp logo RTS bi anniversaire de l'accession de notre pays à la souveraineté internationale. Léegi xoolal bi gars yi montage bi gars yi montage logo bi gis nga fi mu nekk mais vrai bi gis nga ko logo bi ci suuf étoile bi la nekk ci suufu étoile bi wallaay waa père man amuñu rusukaay ñoom liñ def yàlla daf leen di weer. J'adresse à chacune et chacun de vous mes chaleureuses félicitations.